asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi nga xamante ni yéen baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñu dikk ak yéen ci xibaar yu yees ñeel étudiants yi nga xamante ne dañoo nekk foofee ca UCAD te nekk section Pastef ñoom nag étudiants yooyee ñoo daal di jóg rek daal di taxaw ngir def nemmeeku tour foofee ca biir UCAD ngir daal di jàppale seen leader ci li nga xamante ne tàmbali na ko ñoom nag ñu ngi koy tàmbali sa 1er novembre ngir rek daal di amal ab tournée boo xamante ni dañuy wër foofee ci université ba. képp koo xamante ni da nga bëgg a adhérer wala boog rek nga bëgg a am carte électeur ngir mën a voté ji ci élection yi ñu jëm di élection présidentielle yu 2024 yi rek ñoom ñu mën laa taxawu ba nga am li nga xamante ni mooy sa carte waaye mën a inscrire ci liste électorale yi bu ko defee rek nga mën a participer ci li nga xamante ni moo di élan bi nga xamante ni Ousmane Sonko lancé na ko ci li nga xamante ni mooy nemmeeku tour bi jëm li nga xamante ni moo di 2000. ci leneen li ñuy àddu rek mi ngi ñeel ay révélation yoo xamante ni journaliste bii di Pape Alé Niang moo ko def muy xamle rek ni ñoom autorités yi dañoo programmé daal di convoqué kii di Ousmane Sonko jeudi bii di 3 novembre ci loolu nag moo xam le ni ñoom daal nañ mobiliser force de défense et de sécurité yu bëree bëri ngir mën a encadrer li ni mel waaye moom Pape Alé muy xamle rek ni ñi ngi doogu gis bile mobilisation ñeel benn autorité boo xamante ni wala bokk benn leader politique boo xamante ni dañ koo convoqué fii ci réew mi muy fàttaliku rek bu Karim Wade ak bu Khalifa Sall ni melul woon nii waaye mu mel ni rek ni dayoo Ousmane Sonko moo ko waral moo tax ñii di autorités yi daal di jël li ni mel waaye moom xamle na ni ba tey moom Pape Alé autorités yi jubluwuñ ci rek lu dul jéem a provoqué ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi maanaam partisan Ousmane Sonko yi bu ko defee rek ñu mën a am lu ñu def loo xamante ni ñoom dañ ci mën a basé waaye rek Pape Alé di xamle ni moom li muy conseillé ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Ousmane Sonko mooy ñu garder seen calme ak seen sérénité te moom Ousmane Sonko bu wujjee dëgg ga dina feeñ ndax mbir mi dina am sax leneen loo xamante ni ñoom xamuñu ko ci woon loo xamante ni dana bes tàq Ousmane Sonko teg ko ci table bi moom Pape Alé moo xamle li ni mel maanaam ci ay kàddoom daal bu ñu comprendre moom Pape Alé dafay xam ne daal ni bis mu Ousmane Sonko wujjee it dëgg gi dana fees te yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul ñeel ñi nga xamante ni ñoo ko doon chargé wala boog di ko attaqué dina am yeneen i mbir yu gën a yéeme yoo xamante ni askan wi xamu ko ci woon dinañ ko ci mën a xamaale ci leneen li ñuy àddu rek lu yës ci xibaar yi mi ngi ñeel économiste bii di Meissa Babou moom nag daal nay àdduwaale ci mbir moom it di xam ne rek ni 3e mandat moom na ko président Macky Sall teg ci suuf ndax waxi dof la moom Meissa Babou loolu la jàpp mi ngi ko teg ci nag le fait que moom président Macky Sall da doon xeex li nga xamante ni moo di 3e mandat en 2011 waaye it constitution bi dafa wax lu leer rek ci mbir mi mooy nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs moom nag Meissa Babou loolu la xamle gannaaw ga nag mu daal di addu ci lu ñeel li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ak convocation wala boog possible arrestation bi nga xamante ni ñu ngi koy rumandaat moom nag Meissa Babou di xamle rek ni Ousmane Sonko tere ko mu bokk ci ay élection mooy élection du am ci réew mi ndax dayoo bi nga xamante ni am na ko ak espoir bi nga xamante ni population bi am nañ ko ci moom képp ku ko teree nekk candidat population bi dina taxaw jàkkaarloo ak yow moom économiste bi nag loolu la xamle ci ay kàddoom waaye it di dànkaafu rek nguur gi ngir rek ñu teg lépp ci yoon bu ko defee képp koo xam da nga war a bokk nga bokk waaye président Macky Sall daal di sippi loxoom ci li nga xamante ni moo ñeel ci wàllum bokkaat ci élection 2024 yi ñu jëm